Salaamaaleykum wa rahmatullah yaa ngi suivre Tunu Security daleen ak jàmm si vidéo bu bees bi àggale suñu formation Linux. bu dee dangaa nekk koo xam ne ku bees la mu luy Linux mën ngaa suivre vidéo yi jaar la boo duggee si chaîne bi boo demee playlist dajale nañ ko yëpp yu jàllagoon. tey si vidéo tey bi dinañ wane nan ngay créer link. dañ lañ jublu si link li ñu si jublu mooy comme nga am benn fichier boo xam ne wala dossier boo xam ne original la waaye doo ko utiliser nga créer benn dossier boo xamante ne wala benn fichier boo xamante ne da nga koy pointer ak moom. boo utiliser fichier bi nga créer mooy link bii nii fii lay jëm automatique fichier bi li lay ubbi mu ngi mel ne shortcut si Windows. mooy comme yenn programme yooyu nga xam ne si day nekk si bureau bi xam ne boo ko supprimer woon affaire yi du dañ boo demee fa emplacement original ba boo ko ubbee day ubbeekuwaat noonu lay mel link kon noonu lay mel da ngay am benn dossier wala benn fichier boo xam ne original la nga créer beneen boo xamante ne da nga koy yeew ak da nga koy lënkale ak fichier boobu. am na ay njëriñ yu bari exemple bu dee nga yor beneen disque boo xam ne taille bi dafa bëri wala benn dossier boo xam ne taille bi dafa bëri nga bëgg mu gën laa jege si bureau bi nga linkale ko créer ko boo xamante ne si bureau bi lay nekk soo ko ubbee automatique mu ubbil la fichier boobu noonu wala dossier boobu noonu. donte bu la neex mën ngaa utiliser ay alias ak yooyu noonu waaye gën na xóot noonu. bu nga bëggee créer nan la ñuy def dañoo am si Linux li naan hard link ak soft link ñaari yoo xam ne bokkuñu. lan moo leen wutale hard link moo jiitu. hard link boo amoon benn fichier nii boo ko créer ak link lii problème bi daanaka day mel ni copier coller rek ndax même taille bi lay yore ba pare tamit boo ko linkalee nii boo supprimer woon original bi li nga créé muy link bi mën na see def du def benn effet. mooy link bii nii mooy bii nii ak bii boo supprimer ñoo yem day mel ne même taille bi ñoo fi nekkaat rek si gàttal day mel ne rek loo copier coller sans si tur bi link hard link noonu la mel. waaye lan mooy problème bi si hard link moom it ba tey fichier rek nga ko mën a def lu mel noonu waaye bu dee dossier mënoo ko créer link bu dee da ngaa utiliser hard link. ba tey bu dee li nga bëgg a créer nekku si même partition bi du nangoo dem kon day même nekk tamit si même partition bi. li leen si jublu exemple bu doon sa disque bi da nga koo xaaj bu doon sa ordinateur bi dafa am ñaari disque dur exemple wala benn disque bi nga xaaj ko bii la système bi nekk bii yaa fi denc say données boo bëggoon bi doon da ngay linké da ngay jugee fii nii si disque bi comme ñëw fii bokkuñu fi nekkuñu même partition kon bu boobaa du ko nangu. moo tax ñu créer li naan soft link moom bu ñëwee li nekkoon problème bi partition bi mën a nekk si machine bi da nga mën a créer link. ba tey da nga mën a créer tamit dossier mu nekk link. ba tey tamit am na comme kii bi li naan taille bi fee taille bi dina tolloo woon bu dee soft link moom taille bi mooy gën a ndaw te boo defee supprimer tamit day jeexantal boo supprimer woon original bi day jeexantal si bi nga xam ne da nga ko créer. ba tey am na lu naan inode mooy am njëriñ la. inode mooy fichier boo xam ne bépp fichier bi nekk si biir Linux rek day am benn numéro bu ñu koy jox boo xam ne day mel ne benn ID la boo xam ne moom lañ koy xàmmee information yi yëpp si lay nekk. bu doon exemple hard link boo ko créé woon même inode du leen di bokkale dinañ wane comme nan lañ koy génnee même inode ñaari link yi ba dee ñett ba ñeent tamit yëpp ñooy bokk même numéro xam ne boo ñëwoon doo ko xàmmee. xamante ne bi doon soft link moom boo ñëwee day am différence te dina am lu mu la wan loo xamante ne day wane ne lii link la.
nan lañ koy créer. ñu dem ubbi moo xam ubbi kii bi terminal bi. terminal bi moo nekk nii. léegi damay dem si def fuñ ko daan def test yi pour léegi dossier bi moo nekk ni dara nekku si tiital yi mu gën a leer. ubbi woon terminal bi nii ak graphical bi. léegi buñ créé woon benn dañuy njëkkee hard link boo ko bëggee créer nan ngay def. nan ubbi benn exemple na nekk benn fichier texte rek tudde sunu sécurité dañ si bind comme lii leen si bind bu defoon gaa sunu sécurité da ngay gis ne kii na ko fi ubbi na ko fi. léegi buñ créé woon benn link dañ koy créé si biir ndax mu bañ a laaj lépp nekk si biir. man ngaa def link ni link ngay bind lii mooy wane ne link ngay créé LN daat koy jox li nga bëgg turu fichier bi muy sunu sécurité nan nga ko bëgg a tudde exemple ci def sunu link. ba defee entrée da ngay gis ne créer na benn link fii. buñ ko liiroon sunu link da ngay gis ne buñ liiree sunu sécurité même li si nekk moom la si nekk. boo xoolee taay bi nii case by la si suuf defoon ls alt ngay gis ne ñoo bokk même taay. ba bëggoon a xool inode bi nan nga koy xoole boobaa boo defee ls dañ koy jox option i mooy wane ne inode. boo defee entrée da ngay gis ne am na numéro bu nekk fii numéro boo xamante ne fichier bu ne Linux da koy am. bu créé woon benn dossier fi exemple tudde ko Diop créé waat benn tudde ko yaa ni defoon ls li di nga gis ne inode yi jegee sax gis ne ni mel ni automatique la dina numéro bu mu koy jox. kon noonu la ñuy créer hard link. am na sunu sécurité ak sunu link ni exemple bu dee sunu link moom lañ créé mooy pointé si sunu sécurité bu supprimer woon original bi donte boo ñëwoon doo ko xàmmee waaye buñ supprimer woon original bi ni sunu sécurité bu ñu defee carte def sunu link da ngay gis ne da koy continuer day continuer dox ba léegi. buñ créé waatoon benn fii sunu link ñu ko sunu link 2 sunu daa defaat link sunu link 2 daa def lépp ay link la sunu link 3 kon yëpp bu defoon ls mu gën a leer. boo xoolee sunu link ak sunu link 2 ak 3 gis nga ñoom ñëpp ñoo bokk même ay node. boo leen xoolee fi ñoom ñëpp ñoo bokk même ay node ñoo bokk tamit même taille. boo xoolee fii ñoo bokk même taille te boo supprimer du def effet si beneen bi. kon noonu la ñuy créer hard link. bu dee soft link boo ko bëggoon a créer nan ngay def exemple bala ñoo jàll si soft link nan créer nan defal link comme dossier bi nga xool ni mi def link comme bu defoon Diop tudde ko Diop link nii. bu ñu defee entrée dans la hard link permettre leen ko wala may ñu ko muy nekk pour dossier. moo taxoon premier comme jafe-jafe bi mooy boo bëggoon créer link boo xam ne kii la dossier boobaa du ko nangu. bu ñu demoon tamit partition exemple bu ñu defoon link am na benn comme bu ñu jëlee woon fii nii benn partition la ci machine bi
comme kii bee nekk ni buñ ko créé woon tudde ko exemple port boo defee entrée dina la invalid cross device link xam ne du nangu muy jàll ci beneen partition pour mën a créer loolu moo nekkoon problème bi. léegi bu ñu bëggoon a créer benn kii ñu supprimer yi nekk fii lépp lañ bu ñu bëggoon a créer soft link nañ créer beneen dossier tuddee ko sunu sec buñ bind moo dugg fa sunu sécurité comme ni nga defoon 4 sunu sec bu ñu bëggoon a créer soft link da ngay def LN boo ko defee dañ koy jox option S muy wane ne soft link nga bëgg a créer boo defee S ni nga jox ko tur wi xool tur bi nan la noo ko bëgg a tudde sunu sec link entrée da ngay gis fii nii gis nga ni mel nii comme mandarga bi mu def fii bu ñu defoon LS LI H nii da ngay gis ne bu dee taille bi 7 bu dee fii 42 da ngay gis ne link bi moo gën a ndaw benn link bi moo gën a ndaw après permission mën koo changer da ngay xool fii tamit ay node yi am na changement ba tey bu ñu defoon boo xooloon fii sunu link bi da ngay def mu defal la benn flèche couleur bi changé na fii da lay defal benn flèche tamit bi wane ne sunu link dossier bi si sunu link lay dellu sunu sec lay dellu gis nga ko joxañ bi nu mu la ko defee nii. léegi bu ñu defoon modification comme echo nii yóbbu ko si sunu sec xoolal boo liiroon sunu sec link da nga gis ne modification bi ñëw na. bu ñu defoon tamit echo yóbbu ko si sunu sec link ba defee nii ngay gis ne ñëw na kon ñoom ñaar yëpp daan ko ñoo ko bokkale foo modifier yi des yëpp da siy def effet ba modifier da siy def effet waaye bu dee boo supprimer woon sunu link bi sunu sec bi original bi bu ñu defoon ROM sunu sec entrée boo defee LS da ngay gis ne couleur bi changé na dala koy defal rouge boo defoon LS nii da ngay gis ne fu mu la ko joxoñ day wane ne day dex ne mandarga boo xam ne nekkutu fi moo xam dañ koo doon changé tur ba de moo xam dañ koo supprimer même det boo ko liiroon nii da lay wax ne fichier bi ngay kii nekkut amut fi mu toll nii kon noonu la ni créer link donte am na bu dee da nga bëgg créer graphical nii graphique bu doon dossier la wala kii nga bëgg ko créer da ngay boole shift bi ak contrôle bi boo ko boolee xëcc mu créer la ko automatique link to jeex na ngay gis ne noonu lay def ni kon noonu la ni créer link kon am na ñaari façon link muy hard link ak soft link. hard link moo jiitu woon waaye comme yenn problème yi nga xam ne du problème sax waaye yenn jafe-jafe ak yenn yi nga xam ne mënu ko moo tax soft link ñëw. am na tamit lu naan ay node ni nga koy xamee boo ko bëggee xam option yi nga koy joxe fichier bu ne am na ay node xam te ne léeg-léeg bu amee fichier yoo xam ne dafa niroo wala yu mel noonu ngay xool ay node bi mën na la arranger bala nga jaxase wala nga def yenn erreur ci kii yi. kon loolu mooy différence bi fii bii nii am na ñaari problème yi nga xam ne bi lijjanti na ko ba pare taay bi si lay gën a ndawe. loolu moo nekkoon vidéo tey bi bul fàtte abonné suñu chaîne bi bu dee ku bees nga si Linux boo demee playlist yëpp moo nga fa nii 15 vidéo yi jàllagul da nga gis yëpp da nga ko mën a suivre. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.